Jant bi FM وجدنا مسلمين درا فلا خلاف فادرا وجدنا المؤمنين في الهدى والمؤمنات ثم فيهم خدا وجدنا مسلمين في ارتخاء والمسلمات. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همسات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضروني اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت وأعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت اللهم صل على محمد وعلى آل محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokki déglukat yi noo ngi leen di nuyu di leen siyaare waaye di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi Seydil Muxtaar di ko ñaanal ci yàlla gudd fan ak wér di siyaare it sunu yeneen sang yi ci dëkk bi fu ñu fi man di nekk ñu ngi leen di siyaare bu baax ku ci nekk siyaar bu yàlloo ak sa jëmm te ñaan ci yàlla mu tëbb leen ci leeru mag ñi di nuyu waa rajo bi yëpp kilifa gi Serigne Cheikh rajo jant bi ci Touba lëkkaloo ak ceñeeram ci Ndakaaru moo dellu si ak yéen ci seen émission al ilm wal amal ci waxukaay gi ki ngeen fi miin Serigne Mbacke Mouhamad Dem moo fi ne waaye ci xarala gi ci technique bi Serigne Alhaji Cissé moo fi nekk di nuyu ñëpp ni ñu ko waxe woon di dellu si ak yéen ci jotaay yiñ baaxoo def ci waxtu wi bi nu fiy jóge suñu jotaay bi mujj am na yu nu nekkoon yoo xam ne waxoon na danañ ko mottali waaye dafa am xalaat bu nu dab bu bëgg nañ ci waxtaan doog a indiwaat loolu ñu nekkoon kero tey dama bëgg ñu waxtaan ci lu jëm ci jullik wàññi ak jullik boole moom laa bëgg ñu waxtaan ci tey beneen yoon bu ñu ñëwaatee yu am solo yooyu ñu doon wax ajjuma ji weesu ñu mottali ko incha allah ñu ngi nuyu bu baax Serigne Ahmadou Kane jokkoo woon na ni ci bu fekkee mën naa dugg ñi ngi koy xaar baabul xasri wal jamaay ña nga ca sunu téere boobu nu baaxoo tudd muy siraaju saalik sarh ashalil masalik muy téere wu day saraa beneen téere muy téere fiq bu am solo boo xam ne li tax ma di ko taamu waxoon naa leen ko dañ koy taalif ci ngirum imam Malik waaye ki ko taalif it di borom xam-xam bu bari beneen borom xam-xam jël ko sarxwaat ko macha allah foofu masala ya nga fa gis yëpp day leer te it dañ koy tënk boo demee ba ca page téeméer ak juróom fukk ak juróom benn da nga ca fekk buntu bu ñax baabul xasri wal jamaay julli mbokk yi dafa am nu ko yàlla wàccee dafa am nu mu ko sàkkoo ci noonu noonu mooy ni ñu ko miine julli yu farata yi moo tax ñuy wax ndax yu naafila yi amul ab dayo amul fu mu yem ku ci ne la nga ci man la ci soob ngay def waaye julli yi nga xam ne yàlla moo ko dayal moo wax ne fii lay tàmbalee fii lay yem nii lay toll mooy julli yu juróom suba ak tusbaar ak takkusaan ak timis ak gee yooyu mooy julli yu juróom yi nga xam ne noonu la ko yàlla santaane Seydina Jibril
wàcc jox ko sayyidna Muhammad salawatullahi wasalaamu alayhi gannaaw bu mu jëlee ndigalul julli li ci yàlla ba noppi sayyidna Jibril wàcc di ko jàngal lim bi ak melokaan yi ak waxtu ya lim bi ak melokaan yi ak waxtu ya ci dégg gu sharia dana koy dégg nag nit ki ak di ko jéem a jàppale ak di jéem a tollale ay tolluwaayam sharia maye na julli yi nga xam ne yépp julli farata yi mat ñeent sharia may nanu bu ñu tolloo ci yenn tolluwaay ñu jële ko ñeent indi ko ñaar maanaam ñu julli xaaj ba loolu mooy julli wàññi salaatul xasri waaye jullig boole wax naa ne buntu bi mooy baabul xasri wal jam'i ca siraaju salik page 156 boo ca demee da nga fa fekk loolu yi may wax nee naa wàññi mooy julli yi nga xam ne mat na ñeent kon wàññi kon concerné wuñu lu dul julli yi tusbaar tàkkusaan ak gee kon julli yi rek la ñuy wàññi waaye julli ñaar yi ci def nga xam ne matuñu ñeent muy suba ak timis kenn du ko wàññi noonu mu toll ni lañ koy bàyyee ak situation yoo mën a ne xat-xat yoo mën a toll doo sañ a wàññi suba doo sañ a wàññi timis kon bu ñuy wax wàññi tusbaar ak tàkkusaan ak gee moo tax ñuy wax boole it dañ koy def am na lu ñuy wax salaatul jam'i moo tax buntu bi tudd baabul xasri wal jam'i jam'u mooy boole lan boole ñaari julli yoo xam ne dañoo bokk waxtu ay julli naka la ñuy bokke waxtu bu fekkee seeni waxtu dafa sës ci misaal tusbaar ba muxtaar ma jeexee daruri bi mooy dugg waaye fekk na muxtaarum tàkkusaani dugg bu jeexee ñaari daruri yi ànd ba fa ñu yem naka noonu timis ak gee bu waxtu wi jeexee wii da ciy topp seeni daruri yi dañuy ànd ba kera fajar di xar kon waxtu yi bokk julli mooy tusbaar ak yi bokk waxtu julli yi bokk waxtu laa bëgg a wax tusbaar ak tàkkusaan seen waxtu moo sës seen waxtu moo sësaloo bii day jeex rek bii dugg ñoo dend waxtu kon manees na leen a boole waaye timis ak gee it seeni waxtu moo sës bu bii jeexee rek bii da ciy sofu ñoom itam manees na leen a boole li tax sax sama xel xalaat bi dikkal ma mooy nawet bii nu nekk rawatina nekk ci mois d'août nga xam ne weeru taw la jamono yii nekk nii rek gis ngeen fi ay timis yoo xam ne day dajanteeg mu xiin wu tar tàmbali taw loolu moo tax sama xel dem ci ma fàttali imaam yi laay fàttali nga xam ne ñoom ñoo jiite mbooloo yi ndax lii ci julli mbooloo lañ koy def ci julleekaay ba ñuy dem di fa julli farata yi la ñuy defe lii foofa la ñuy sañ a boole timis ak gee foofa it la ñuy sañ a boole tusbaar ak tàkkusaan bu fekkente ne gis nañ ne ñëwaat gi dana rawatina timis ak gee bu dee ci jàkk timis ak gee lay ëpp luñ koy def ndax bu dee tusbaar ak tàkkusaan waxtu yu gudd na gudd goo xam ne même bi ngay jul tusbaar bu fekkee muy taw bu bari it man ngaa bañ a jàpp ne mën naa continuer ba daruru yi tàkkusaan di jeex kon yi ëpp ci yi ñuy boole daal ci jumaay wala ci jàkkee ci jullekaay maanaam mooy timis ak gee bu fekkee julli si nañ timis daal mu xiin ba nga xam ne xiin wa ñuul na lool am na melokaan woo xam ne jàpp nañ ne moom bu tàmbalee taw moom génn dootu yomb bu boobaa danañ maye ñu boole timis ji ak gee ji bañ a ñëwaat looloo tax xalaat bi dikkal ma gannaaw buntu bi nag dañ koo boole baabul xasri wal jam'i te jullig wàññi it ñu bari jéemuñu ko def wala buñ koy defit duñu xam dëgg-dëgg nañ koy defe ak kañ lañ koy defe ak maanaam sañ-sañ bi fa mu yem waaye boo ñëwee ci téere boobu ma ngay wax naan masaafatul qasri min al amyaali xamsuuna illa snayni bi tawaali
xamsuuna illa ithnayni bittawaali mu tekka walaw bi bahrin dafatan dhahaba fi safarin ubiha aw iyaba ñaari woya nga noonu yoo xam ne dama koy tekki ba noppi dem ci sharh bi ndax mu gën a leer nee na masaafatul xasri min al amyaali xamsuuna illa ithnayni bittawaali diggante bi nga xam ne ku koy tukki te tukki ba doon tukki bu sharia nangu te fa ngay demit ak tumuranke man la faa fekk ci condition yu ñuy teg dinaa ci ñëw diggante bi nga xam ne moom bu ko tukki bi matee da nga sañ a wàññi mooy ñeent fukki mil ak juróom-ñett ñeent fukki mil ak juróom-ñett ñeent fukki mil ak juróom-ñett nag wax yi bari na ci waaye tënk nañ ko ci juróom-ñeent fukki kilomètres ak ñaar 92 kilomètres am na sax ñu wax yeneen waaye dama ci tànn benn rek 92 kilomètres daal juróom-ñeent fukki kilomètres ak ñaar ndax kilomètre mooy nattukaayu diggante bi nga xam ne moo gën a siiw ci jamono ji ki jàngul sax jàngu sore ci sharia wala arab mën naa xam nangami kilomètre fii ma jëm ak fii ma jëm nangami kilomètre la loolu bu ko laajee sax ab safar dana ko wax bu fekkee mat na daal juróom-ñeent fukki kilomètre ak ñaar wooy wi laay firi nde bu fekkoon damay tënk rek kañ la ñuy mën a wàññi julli dana fi gën a gaaw waaye comme que damaa tiim ab téere di jàng woy wi laay firi bu ma nee ba ca mujj nag mën naa ko tënk ndax ñi nga xam ne kuy déglu te xañ na nga mën cee jëlee loo mën a jëfandikoo kon diggante bi daal mooy ñeent fukki mil ak juróom-ñett ñu mën koo xayma ci ay kilomètres juróom-ñeent fukki kilomètres ak ñaar te it mu nekk diggante boo xam ne da nga koy dox benn yoon doo yendoo ko fanaan ci yoon wi xam nga fekk Dakar mat na loola waaye bu fekkee da ngaa bëgg a jóge fii yendu Njaaréem jóge fa fanaan Bambey jóge waat fay loolu du tax ñu wax tukki wàññi na nekk juróom-ñeent fukki kilomètres ak ñaar yi nga di ko def nga nar ko def rek menn lagg maanaam bu dee wota nga def ko benn yoon bu dee saret wala fas ngay noppaloo ko yéegaat boo sonne ba kere ngay yegg waaye yendoo ko fanaan ci yeneen dëkk yooyu bu ci amee rek kon distance bi mëtatut waaye nag moo tax mu ne moo xam tukki bi day géej wala day jéeri wala muy sax ci ngelaw li nga ne ci avion waaye bu fekkee mat na loolu daal sañ nga caa wàññi waaye tukki ba it na nekk la ngay doxi na nekk yitte joo xam ne saf na charia maanaam charia reconnaître na ko loolu boo ko waxee ki nga xam ne day seetaani am match de football da ciy daal di génn ki nga xam ne day seetaani ab combat de lutte maanaam ab bëre lay seetaani jóge Touba di seetaani ab match de lutte wala ab match de football wala meneen po mu mën a doon Ndakaaru yow jàppal ne bokkoo ci ñi war a wàññi julli ndax li ngay doxe yitteelul sharia li ngay doxe sharia gisu ko yoonam nekku ci loolu moo tax mu teg mu wax ci way fi safarin ubiha muy tukki boo xam ne sharia nangu na ko maanaam bàyyi na ko xel waaye kay seetaani match de football wala muy seetaani ab combat de lutte kooku la muy doxi moom la yitteel waaye yitteelut sharia yoonam nekku ci lu mu xat-xat lu mu metti lu mu tar-tar ci moom du sañ a wàññi genn julli la ko waral mooy la muy doxi mooy yitteelut sharia kon walaw bi bahrin dafatan dhahaba fi safarin ubiha jooju am na ci solo kon ki sañ a wàññi julli war na seet ba xam la muy doxi yitteel na sharia wala déet bu fekkee yitteel na sharia mu seetati ba xam ndax diggante bi fi muy jóge fi mu dëkk ak fa muy dox yitte ja ndax mat na 92 kilomètres ba tey su ko matee kon ñaar yi mat na ñaari condition mi ngi noonu ma dem ci sara bi boo demee ci sara bi nee na ba muy wax ci diggante bi nga xam ne mooy diggante bi ñu war a
wàññee julli muy 40 mil ak juróom-ñett waaye bu dee ci kilomètre muy juróom-ñeent fukk ak ñaar borom sarax bi nee na way saratu li jawaasi alxasri fi almasafati almadkura al azmu ala xat'iha dhahaban faqat aw iyaban kadhalika kama ashara ilayhi bi qawlihi walaw bi bahrin daf'atan dhahaban ay aw iyaban walaw kana safaru bi bahrin bal wa in kana nutiyan bi ahlihi ay zawjatihi fa safaruha ma'ahu fi safinatin la yamna'uhu min qasri as-salati haythu kanat shurutu al-qasri mutawaffira lu am solo lay wax noonu na distance bi mat fi muy jóge ak fa muy jëm na mat juróom-ñeent fukki kilomètre ak ñaar waaye la muy doxi na doon lu yitteel sharia nay ci géej gi wala muy ci jéeri ji wala muy ci ngelaw li waxaale na sax ne même bu fekkee sax day ci géej gi muy ab mool boo xam ne même na ànd ak sax waa këram ci biir bato ba ndax bu fekkente ne dañuy wax jullig wàññi dafa bokk ci charte yi tax nga war a wàññi fa ngay jëm bu fa am soxna soo xam ne moom ngay dalal boo fa amee kër goo xam ne soxnaa nga fa suñ la jébbal maanaam nga di fa dal foofa mooy sa kër rek moo fi nga jóge ñooyam ñi nga xam ne dañuy am kër fii Touba am kër Ndakaaru Touba ak Ndakaaru ñooyam ci moom comme que am nga fa soxna soo xam ne fa ngay dal dañuy daal di jàpp ne yow sa kër ngay dem sa coono day wàññiku ba kere nga fay jógewaan kon bokk na ci yi teree wàññi fa ngay jëm doonte diggante bi mat na 92 kilomètres doonte li ngay dox yitteel na charia waaye fa nga jëm am nga fa soxna te ca soxna sa ngay dal kon doo sañ a wàññi kon bokk na ci charte yi tax nga wàññi fa ngay jëm nga di fa nekk gan nekk gan bokkut nga nekk ci sa biir kër ak sa njaboot kon daanaka ma ngay wéy ca saraba nee na wa mafhumu qawlihi daf'atan ay man lam ya'zim ala xat'i almasafati almadkura kalhaa'imi ay as-saa'ih fi al-ardi wa man talaba aabiqan la ya'lamu mahalla wujudihi aw mar'a xayru mu'ayyan bal mata wajada al-kala aqama li alafi masiyatihi la yajuusu lahu al-xasru ba tey ma ngay leeral nee na ki nga xam ne moom mi ngi tukki waaye dëgg xamul fu mu jëm maanaam la ko tax a jóg daal xamul fan la koy amee lu mel ni muy wëri kuréer kii wëri kuréer moom yàlla rek xam fu mu jëm fu mu dégg rek wala fu mu foog rek wala fu mu am mbokk rek jaar fa muy jaar it lam fay def ci fan xamu ko day jàll wala sàmm bi yoru juróom nga xam ne am ñax rek lay wër kooku ba tey amul fu mu jëm foo xam ne fal nee na fii la jëm borom sarx bi nee na ñooñu kenn sañu cee wàññi julli ndax dañoo xamul fan la ñu jëm ba mën a natt fañ jóge ak fañ jëm ñaatal diggante bi toll waaye teg na ca ne allahumma illa an yakuna kullu min mahalli wujudi al aabiqi wal mar'a maaluman wa fihi masafatu al xasri fa akthar wa asama ala xat'iha fa yajuusu lahu al xasru xiina idin nee na xanaa ki nga xam ne mooy wëri kuréer gi mu dégg ñu ne kuréer kaa nga barab sàngam mu woote bañ ne ko mi ngi fii kon xam na fam ne kon la muy dox xam na fam ne waaye keeru jur gi it bu fekkee dégg nañu ne am ñax am na barab sàngam nga xam ne foofee la jëm bu fa yàggee day wàcc ba tey kooku xam na fa mu jëm kon koo xam ne xam na fa mu jëm la ca def rek mooy mu seet fii mu jóge ak fa mu jëm nu diggante bi toll ak li muy doxee ndax yitteel na charia wala déet ak it ndax foofa dal ba nu muy demee ndax këram lay wàcc wala gan lay doon bu demee mu ne wa kaza la yaqsuru man saafara duuna masafati alxasri nee na ki nga xam ne diggante fi muy jëm ak fa muy dem diggante ba matul 92 kilomètres da koo manqué nee na kooku day digaluñ ko mu wàññi fa in qassara batalat
batalati salaatu in kaana fi lmasafati 30 milan fa akthar fa aqal la akthar wa in qassara fi masafatin 37 ila 47 saxat maa al ismi. loolu mooy su fekkee lim manqué bëriwut lim manqué bu fekkee lim manqué dafa bëriwut mën naa wàññi bu wàññee it digaluñu ko waaye du yàqu julleem waaye bu fekkee lam wàññi dafa bari digaluñ ko te bu ko defee bu ak julleem wéree it dana ci am bàkkaarub wàññi na ci diggante boo xam ne waru fa woon a wàññi ndax li des ci diggante bi dafa bari nga xam ne loolu ay leeral la sarx mooy def noonu waaye liñ waroon a wax rek te yem ci mooy kiy tukki boo xam ne bëgg naa xam ba xam mën na caa wàññi julli wala déet na seet fi mu jóge ak fi mu jëm bu ma tee 92 kilomètres mu seet yitte jëm fay doxi bu ñoree charia te fa muy dal du doon këram nga xam ne amu fa soxna bu boobaa dana mën a wàññi julli yi nga xam ne moom la fay am mu desit benn mu des beneen bu mu fa am lu ëpp ñetti fan bu fekkente ne diggante mën na 92 amu fa soxna gan la fay doon li muy doxe yitteel na charia waaye ñeenti fan ba juróom wóor na kon dana ko fa am kon du sañ a wàññi fooy am ñeenti fan ba juróom da nga fa noppalu da nga fa dallo waaye diggante bi nga xam ne daal bëgguñu nga weesu ko fa boo bëggee wàññi julli mooy bu mu ëpp ñetti fan maa ngay wéy ca saraba an yakuna safaru wa yustaratu li jawaasil xasri aydan charte yi tax ñu mën a wàññi julli nee na wa yustaratu li jawaasil xasri aydan an yakuna safaru mubaahan kama qaala ay ma'zunan fihi shar'an fa yashmalu alwaajib ka safari alxajji alwaajibi والسفر لطلب العلم المتعين والمندوب كالسفر لحج التطوع والمباح كالسفر للتجارة ومفهومه أن العاصي بسفره كما إذا سافر لقطع طريق أو غصب أو زنا وما أشبه ذلك لا يجوز أن يقصر صلاته أي لا يرخص له فيه لا يرخص له في خسر الصلاة aw fi xasri salawaat nee na bokk na ci charte yi tax ñu war a wàññi mooy li ma waxoon léegi tukki ba na nekk tukki bu dagan maanaam tukki bu dagan la wax rek waaye mooy tukki bu yitteel charia ndax mbir dana dagan te du yitteelul charia maanaam po yooyu moo waxoon léegi duñ ne dafa araam waaye bu ma ci bëggoon a wax danaa ci génne yu bari yoo xam ne neexu cee génne te yooyu charia nangu ko menn mbir nag bu ci lu mat fukki mbir nekkee yu charia bañ mëne su koo def muy lu charia bëgg te muy football bi muy match de lutte bi muy mboolem po yi ñi organiser fii po moo ci jël teg ko da nga ca génne yu baree bari yoo xam ne charia da ko araamal lu mel ni jaxasoo góor jigéen lu mel ni sànq waxtu lu mel ni def yaramu neen ak xeeti bokkaale yi cay dugg yëpp kon yooyu mënees su ko boole ci lu yitteel charia kon koo xam ne sa tukki dafa jëm ci fekke ji bi yu mel ni yooyu tukki boobu yi du tukki bu yitteel charia doonte taxut ñu araamal jëmmi mbir mi taxut ñu araamal ko maanaam man araamalu jëmmi mbir yooyu laa wax waaye li ma leer nañ ñi mooy ngir ku bëgg charia nangu ko muy bëree muy football muy leneen faaw da nga ci dindi yu bari charia doog ko nangu ndax yi charia araamal tañ di ko ci def mel ni mënu caa ñàkk dafa bari ñëwuñu ngir araamal lutte wala football waaye ngir bëgg daal charia boole ko ci boppam yitte woo ko maye ñu def ko ki koy def sañ a wàññi julli faaw danañ ci génn yu bari yoo xam ne wóor na ma ne charia da ko araamal foofu laa ci yem kon bokk na ci tukki bi nga xam ne ki koy def dana sañ a wàññi daal muy tukki bu yitteel charia la muy doxee na nekk loo xam ne yitteel na charia dem na sax ba wax loo xam ne wàññi nga daa war
ak loo xam ne wàññi ga dañ koo sopp ak loo xam ne wàññi ga dafa dagan rek dafa dagan bu la neexee bu la neexee bàyyi ba muy wax lu mel ni fa yasmalul waajibu ka safaril xajji al waajib lu mel ni koy aj wala koy tukki ngir wuti xam-xam loolu ñooñu farata la ñuy doxe waaye koo xam ne day tukki ngir defe aji coobareew aji coobare bokkut aji farata ka nga xam ne day tukki ngir commerce dem benn luuma comme luuma bu sori bi nekk Ziguinchor nga xam ne da ngay jóge fii Touba war a dem maa ngi fàtte sax nu mu tuddati war faa dem boo xam ne Tamba la ne xam nga foofu sori na ku fay dem te ñaare tey la suba la luuma bi tey ngay gontu dem fa bu subaa buñ jaayee ba ngoon nga wutaat lu looy bul sa bagage nga dem feneen wala nga ñibbi sa kër ba tey kooku tukki boobu sañ na cee wàññi ab tukki ndax li muy doxi jaamu yàlla la ndax day liggéey te liggéey bi muy defit lu dagan la waaye ki nga xam ne ya muy defi ak mooy yàlla la lu mel ni ki nga xam ne day ne ci àll bi di àddu kolpe wala ka nga xam ne li muy doxi aw coroom lay seeti boo xam ne bu nangoo mu séq koog moom nga xam ne wala ki nga xam ne dafa dawe ci ab sangam wala dawe ci ay kilifaam kooku condition yi mu nekk lu metti diggante ba muy dox doonte mat na te juróom-ñeent fukk ak ñaar ci ay kilomètres doonte fa mu jëm amu fa kenn ko amu fa ab dal bu baax maanaam amu fa du dal këram du dal ci soxnaam waaye li muy doxi moo yitteelu sariya kon du mën a wàññi kon bu ma bëggee tënk daal ñaari woy yooyu damay wax ne dafa mel ni moom mbooleem charte yi tax ñu wàññi yépp indi na ko ci na mat 92 kilomètres juróom-ñeent fukk kilomètres ak ñaar te it li ngay doxee na nekk lu yitteel charia waaye nañ ko bëgg a doxit benn yoon bul ko xaajale waaye fa nga jëm bul fa am kër goo xam ne sa soxnaa nga fa boo demee nga dal fa nga xam dootoo sonn dootoo tumuranke waaye bu fa amit lu ëpp ñetti fan yii dafa war a daje ci jullit bi ci kiy tukki mu doog a sañ a wàññi julli yi mat ñeent wàññi ko jëlee ko ci ñeent def ko ñaar bu dee suba nag da koy bàyyi nam meloon dee su ko wàññi bu dee timisit da koy bàyyi nam meloon dee su ko wàññi waaye tusbaar tàkkusaan ak gee kii tukki boo xam ne charte yi daje na ci mën naa wàññi bu ne ci yooyu jële ko ñeent indi ko ci ñaar ma ngay wéy ca wayya nee na xasru rubaa'i fiihi aw minhu yusan bi niyati al qasri ida jaaza sakan nee na ki nga xam ne matal na charte yooyu ñu wax nee na kooku sañ naa wàññi julli yi mat ñeent sunnaal nañ ko ci moom sunnatun mu akkada la dana ñëw ca saraaba waaye na fekk mu yéene wàññi gi na ko yéene waale kañ la koy tàmbali mooy ida jaaza sakan bu génnee këram gàddu yu bagaasam rek julli gu ko dabaat ci yoon wi mën na ko wàññi ci misaal màggal jot na benn waaye ngi takkee bagaasam Ndakaaru di màggal si léegi màggal am ku la woo ne la bu ma jullee suba laay génn ba mu jullee suba la génnoon tëj néegam génn waaye mën naa toog ca gaaraasu pompier ba ko woto bay indi Tuubaa di jële ba tàkkusaan gis nga kooku nga xam ne jóge na këram ak bagaasam di màggal si jóge fa 8 heures ci suba dem tusbaar fekk ko pompier tusbaar jooji mën na ko wàññi Tuubaa lay jëm ëpp na Tuubaa Dakar ëpp na loolu ci ay kilomètres ëpp na 92 day màggal si kon day dox si lu baax li muy dox si lu dagan la lu baax la fii amu fi bu ñëwee du dal këram ci ay soxnaam bu fekkonte ne fi mu ñëw dafay am soxna nag du sañ a wàññi waaye bu fekkente ne amu fi soxna même bu fekkee soxnaam daa jóge feneen jóge Tamba moom mu jóge Dakar ñu daje dal génn kër ci màggal foofu ba tey du këram dañ fee daje rek dal fi
bala kon moo tere ko wàññi soxna si mooy soxna si dëkk ci kër gi jëkkëram sëriñam jóge Ndakaaru ñëw màggal si dal ak moom ci kër gi ci néeg bi boobaa lay mën a wàññi lay boobaa lañ koy tere mu wàññi waaye bu soxna si jógee feneen beneen dëkk Tamba wala Louga moom mu jóge Ndakaaru ñu daje Tuubaa dal génn kër soxna soosi bu fekkee doo fa am lu ëpp ñetti fan du la teree wàññi julli ndax yéen ñaar yéen a bokk doone gan moo tax mu ne xasru rubaa'i fiihi aw minhu yusan bi niyatil qasri ida jaaza sakan ba nga génnee sa kër rek gàddu say bagage rek tàggoog sa njaboot rek julli gu la fekkaat ci yoon wi rek da nga koy wàññi ma ngay wéy nee na waqtaahu bi niyati aw ida wasal watanahu aw zawjatan biha daxal loolu anticipé woon naa ko waxoon naa léegi lu ci jëm nee na dootoo sañ a wàññi bi da nga koy bàyyi bu fekkee yegg si nga fa nga boo wàññi ko ba ñëwaat wala fa nga dem nga am fa soxna soo xam ne moom ngay dalal aw zawjatan biha daxal la wax soxna soo xam ne jox nañ la ko waaw may nañ la ko mu ne ci say disposition mu ne ci say maanaam mu ne ay mbiram daal ne ci sa bëgg-bëgg ne ci sa coobare bu fekkente ne loolu am na boo fa dalee man na laa teree wàññi julli waaye bu fekkente ne dëkk ba sax fa la soxna sa am waaye doo fa dal man ngeen ne bañ a gise bu boobaa ba tey du la teree wàññi julli mënu laa teree wàññi julli ma ngay wax ci yi nga xam ne dana tax boo doon wàññi it nga bàyyi ko aw bil muqiimi tamma aw iqaamati arbaatin aw ilmiha fi l aadati aw bil muqiimi tamma dafa bokk ci charti topp imaam dafa bokk ci chartu julli ci gannaaw nit nga topp ca moom ca la muy def lépp am na ci yoo xam ne boo ko njëkkee def sa julli day yàqu am na ci yoo xam ne boo ko defee nag moom def nga lu ñu sib ndax bëgguñu nga defee nag ak moom da ngaa war a bàyyi def ko nga doog koo def loolu moo tax kenn ngi dafa tukki dem na barab boo xam ne charte yi daje na ci moom mi ngi julli mbooloo moom daane ci tukki dafa doon wàññi waaye ki ko jiite julli gi mu julli moom imaam bi day matal ñu ëpp nee nañ ñu ëpp rawatina ci ngir imaam Malik mi ñuy waxe da ngay topp sa imaam da ngaa war a matal ni moom da nga doon wàññi de wàññi mooy sa sunna yow moom ngay def ndax da ngaa ne ci tukki te charte yëpp daje na ci yow da ngay wàññi sa julli waaye gannaaw da ngaa julli da ngaa topp ci imaam joxoon day matal bàyyil sa sunna nga ñëw fekke si ko ci farataam ndax farata moo gën a foor sunna te bokk na ci charte toppe nga topp ko ci lépp bokk na ci charte toppe ci imaamatu nga topp ko ci lépp te kiy wàññi masalan kiy julli tisbaar moom ñeenti rakka la koy julli moom imaam bi am na ab tukkikat boo xam ne moom day wàññi julli démb la fi ñëwoon day wàññi julli suba lay dellu ñetti fanam maanaam du mat kooku sañ naa wàññi julli te li mu doon doxe it dafay doon ñëw ab sarax wala ngénte wala céet wala mu doon dox si ab sëy wala leneen loo xam ne yitteel na sariya kooku kon sañ naa wàññi waaye bu fekkee dugg na ci jàkka ji di julli dañuy bëgg mu matal comme ñoom ndax boo matalut mas naa gis ku ko def ci jàkkay Assane 2 ci Maroc ànd naa fa ci julli goo xam ne gis naa fa te ña ko def ay borom mi xam-xam lañ ay imam lañ parce que ndaje yi ay imam la woon gis naa ca imam boo xam ne ca yeneen région la jóge ca réew ma Maroc bi ñuy julli bi ñu amee ñaari rakk dafa toog bàyyi mbooloo mi ñu julli ñeenteel ba toog di taaya mu doog a tàmbali taayandoog ñoom nga xam ne ñaar yu mujj yi moom topp ko imam waaye loolu ñëpp duñu ko def ci ngirum imam Malik li ñu bëgg mooy boo toppee imam nga def la imam di def lépp waaw te bañ koo defandoog moom wala nga di ko njëkk a def
da ngay bàyyi ba mu def ko nga doo ko loolu lu jar ràññi la am na ñoo xam ne seen fitna ji fu ñu dugg mu feeñ fi am na ñoo xam ne même bu ñuy julli seen fitna ja ñuy dunde bu ñuy rukkoo seenub jëmoo njëkk a laal suuf jëwub imaam jàppal ne boo dee julli am na yoo xam ne boo ko njëkkee def imaam sa julli yàqu na julleetoo yi ci gën a am solo nag mooy farata yi ponk yi julli yi waaye ponk yi ci gën a amati solo mooy ponk ba ca njëkk muy kàbbaroo armal ba ak sëlmalu yaweeku ba mooy asalaamaaleykum ñi nga xam ne mooy tëj julli gi bu fekkee njëkk ngaa kàbbar sa imaam yow jiiteetoo ko da ngaa topp ci moom da ngaa ne ci gannaawam waaye da ngaa ne ci sàpp si waaye toppoo ci imaam ndax yaa ko njëkk a kàbbaru armal boo ko njëkkee wax asalaamaaleykum boo ko njëkkee sëlmalit maanaam njëkk a sëlmal mooy imaam nekk na ku yeex koo xam ne dafa xaw a leeb làmmiñam gaawut bu waxee bu tàmbalee asalaamu bala mu ne aleykum bu dee ko bar ko ëppal ku mel ni man na ko njëkk a wax kum boo ko njëkkee wax kum rek yaa ko njëkk a sëlmal kon yooyu yu mat a bàyyi xel la asalaamu aleykum bu la kenn jiitee julli bala ngaa wax dara war ngaa néeg ba mu wax kum asalaamu aleykum foofu la julli gi jeexe yow nag nga doog a wax nag asalaamu aleykum boobaa sa julli dara mënee su ko cee wax ndax ka nga topp war koo topp nga ko ci lépp kon aw bil muqiimi tamma aw iqamati arbaatin aw ilmiha fil aada loolu kon lu jar leeral la kii wàññi ki charte yëpp mat ci moom daje ci moom bu dee wàññi bu toppee ci koy matal na bàyyi sunnaam na bàyyi la muy def ndax la muy def sunna mu akkada la te topp ci imaam bokk na ci farata yi maamum daa war a topp imaam ci mboolem li muy def bañ koo njëkk a def dara bañ a defandoog moom dara na topp ca moom topp mooy da ngay nekk ba mu def nga doog a def da ngay nekk ba mu def nga doog a def boo ñëwee ci ñetti wo yooyu mu mujj wax léegi xasru rubaa'i fiihi aw minhu yusan bi niyati alqasri ida jaaza sakan waqtaahu bi niyati aw ida wasal watanahu aw zawjatan biha daxal aw bil muqiimi tamma aw iqamati arbaatin aw ilmiha fi l aada ñetti wo yooyu bi ko boroom téere bi di sharxa ci suuf nee na xasru rubaa'i wa maana albayt anna qasra salaati rubaa'iya wa hiya alzuhru wal asru wal isha duna althulaathiya wa thunaiya fi safari almubaax fi safari almubaax wàññi julli buñ koy wax mooy julli yi mat ñeent waaye ci tukki boo xam ne sharia nangu na ko fi safari almubaax ay almazuun fiihi shar'an nga xam ne digle nañ ko nangu nañ ko mu ne sunna mu akkada sawaan kaana alsafaru fi barrin aw bahrin kama taqaddama kaana almusaafiru raakiban aw raajilan ida kaana fi almasaafati xadra alamyaal almutaqaddim dikruha fa akthar wa qassaraha ay alrubaaciya bi an tusalla rakcatayni faqat yaqra fi kulli rakcatin alfatiha wujuban wa suratan istinaanan wa amma almaghrib wa subh fala yuqsaraani kenn du leen wàññi bal wa huma fi safar ka xaalihima fi lxadar suba ak timis nañ leen di jullee boo nekkul cib tukki rek nga leen di julli même boo nekkee cib tukki di wàññi moom duñ leen wàññi bu ñuy wàññi tusbaar ak tàkkusaan ak gee moo tax ñuy wax waaye ba muy sarxa wooy wu ñaaru ak wu ñetteel wa nee na ay annahu yaqta xukma alsafar wa huwa ibahatu qasri rubaaciya bi niyati aliqama fi mawdicin min almawaadici asnaa safarihi bu fekkee dem na ba war a def escale bu waree def escale bu ëpp ñetti fan boobaa duutul sañ a wàññi moo tax mu ne waqtaxu bi niya aw wa yaqta xukma alsafar aydan bi wusulihi mahalla tawattunihi ay mahalla iqamatihi bi niyati ta'yid fépp fu mu nar a sax rek def fay fan rek na bàyyi wàññi ga fa yamna'u alqasr
wa yalzam al itmam id zaaka kama yafham min qawlihi ay ida wasal watanahu daa mel ni ku ne këram daa mel ni ku ne këram kon wàññi julli mën naa ne fi ko téere bi tënke mën na cee taxawlu ci foofu ndax waxoon naa wàññi julli ak boole julli laa bëgg ñu waxtaane ko wàññi gi bu fekkee nee nañ la na fekk nga yéene tukki maanaam nga ne ci tukki boo xam ne am nañ yoo bëgg nga bàyyi ko xel na daje ci yow muy sart yi nga doog a sañ a wàññi bu fekkee fi ngay jóge ak fa ngay dem mat na juróom-ñeent fukki kilomètre ak ñaar waaye nga bëgg koo def wenn xel doo yendoo ko fanaan ci àll bi ba yegg waaye foofa ngay dem la nga fay dox di lu yitteel sariya bu mu doon am po bu mu doon ay caaxaan bu mu doon ak mooy yàlla waaye fa ngay jëmit bu fa am kër mooy soxna suñ la jébbal soxna foofa ngay wàcc dal fa mu lay toppatoo yooyu bu ci am bu fekkee la ngay doxi ak mooy yàlla da ca am wala ñurut sariya wala diggante bi matul 92 kilomètres wala doo ko dox benn yoon da ngay yenn ko fanaan wala fa nga jëm nga am fa soxna te boo demee nga di fa dal boobaa tukki boobu du tukki bu ñu war a wàññee waaye yii yëpp bu ñu dajee sañ nga julli yi mat ñeent yëpp nga def leen ñaar ba kere ngay ñëwaat kañ nga koy tàmbali boo génnee sa kër rek julli gu la dab ci yoon yi mën nga koo wàññi fa nga ko tàmbalee woon nag fa nga koy bàyyeewaat maanaam jóge nga fii di dem Ndakaaru wala Tamba jóge nga sa kër jël say bagage dem ca garage bee pour dugg fa wata nga dem garage ba jafe wata nga toog fa ba tosbaar yaa ngi Tuubaa génn goo de waaye mën ngaa tàmbali wàññi julli na ma waxoon te ka jóge Ndakaaru di màggali dem yendu pompier jóge këram 8 heures ci suba yendu pompier mu war bu tosbaar jotee pompier la ko fekk waaye na tàmbali wàññi noonu la ko téere yi jàngalee ba ñuy wax sax booba dëkk yi ci ëpp ay dëkk kaw la woon waaye dañoo waxoon bu génnee bunti sàkket yi léegi nag mën nga ko dëppal ak jamono bu fekkee jóge na këram gàdduy bagaasam ba dem ca garage bee waaye fa mu jëm wata jafe fa bam yenn fa tosbaar fekk ko fa génnagul dëkk bi mu nekk de waaye mën naa tàmbali wàññi foofee mu tàmbaleen wàññi it mën na bu fa yegg si waatee rek mu bàyyi wàññi bu génnee këram naka noonu bu ñëwee bay dugg këram waxtu wu dugg gannaaw bi rek na ko julli matal ndax tukki ba jeex na la taxoon ñu wàññiloo ko jóge na ci ay woya ngi yoo xam ne moom lay tënki buntu boobu muy fukki woy ak benn yoo xam ne ci buntu boobu lañ ko defoon muy wooye wolofal yoo xam ne ku ko jàpp dana la mën a fàttali yu bari maa ngi ko titre woon ay leeral ci jullik tukki xamun minal am yaali sooy dox wàññil ya mat ya ñeent ya ca des bul wàññi xamun minal am yaali sooy dox wàññil ya mat ya ñeent ya ca des bul wàññi waaye wu ñaareeli mooy suñu dajee ci nit ki sarti wàññi sawar ci julli bu mu teem wàññi suñu dajee ci nit ki sarti wàññi sawar ci julli bu mu teem wàññi maa ngi tàmbali di ko lim nag ku yéene sax fam jëm lu ëpp ñetti fan warul ci moom muy wàññi julli yam fa xam ku yéene sax fam jëm lu ëpp ñetti fan warul ci moom muy wàññi julli yam fa am foofa it soxna danay tee wàññi ay julli wax ji ku ko mooy yaa wàññi am foofa it soxna danay tee wàññi ay julli wax ji ku ko mooy yaa wàññi fa kàbbarab armal ba lan ko yéenee na fekk yitteem ya doon yooyu diine gis nga yitteem yi doon yooyu diine am foofa it soxna ak it yitteem yi doon yooyu diine yitteem ya na doon yooyu diine na ñor ni lislaam bul fa amit soxna waaye diggante ba it namat xamul minal am yaali mooy 48 000 di 92 kilomètres
maa ngi ci waxaale nag waaw kay woow yi ci topp mooy fa kàbbar armal ba lañ ko yéenee na fekk yitteem ya doon yooyu diine kon kii julli bu dee wàññi da koy yéene waale ndax ba mu wàññi wutoon da doon yéene julli ñeenti rakk kon bu dee wàññi da ko war a yéene waale naka noonu kii julli ci mbooloo ñu jiite maanaam muy jiite mbooloo ba noppi fas yéene wàññi na ko wax ña muy jiite léegi-léeg nga topp ci julli imaam bi am ñaar rek sëlmal nga doog a xam ne yow nekk daa wàññi bu fekkee xam ngay wàññi bu fekkee koo xam ne xamoo ci yooyu dara sax mën nga ko sàbbal defe na daa juum wala yooyu loolu moo tax imaam boo demee rikk waaye boo jógee fii dem meneen dëkk Tamba wala Louga nga xam ne ëpp na diggante bi ñu war a wàññi dem fa sarax wala aw xew wu diina nangu julli jot ñu jiite loola ngay wàññi na nga ko wax bala ngaa kàbbar na nga ne man kat damay wàññi ñaari rakk laay julli bu ko defee ña nga xam ne dañuy wàññi ne yow ña sañ a wàññi ne yow ànd ak yow boo sëlmalee ñu topp la waaye ña nga xam ne ña nga ca dëkk ba maanaam yëf yi bañ leen a bett dafa mel ni dara nekku ci sax waaye yëf yi bu warul leen a bett ndax bu leen bettee mën na leen indil jiixi jaaxa ci seen julli te yooyu mën naa sabab ay jamuj topp ci kenn tusbaar mu am ñaar rek sëlmal te yëgoo tino xam nga loolu mën na laa bett loolu moo tax kiy jiite tey wàññi na yëgal ñamuy jiite na leen man damay wàññi bu jiite mën la ñàkk it ku ne ci ñoom bu mu bàyyi sunnaam loolu mooy la gën ci ñoom loolu mooy ñi nga xam ne ndax ci lislaam wax naa ne ci ngirum imam Malik dañoo bëgg boo toppee ci imam nga topp ko ci lépp rek te bañ koo njëkk a def dara lu nekk na nga nekk ba mu def ko bul defandoog moom dara bu ko njëkk a def dara ci julli gi na nga nekk lu ne ba mu def ko nga doog koo def waaye bu fekkente ne da ngaa war a wàññi te imam di matal bu dee ci ngirum imam Malik dañoo bëgg nga bàyyi sa sunna su wàññi googu te topp ko ci matalam waaye am na yeneen ngir yoo xam ne nangu nañ nga topp ci imam buy wàññi ba noppi imam buy matal ba noppi nga wàññi loolu laa doon nettali ne gisoon naa ko Maroc ca masjidul Hasan Sani ànd naa fa ci julli goo xam ne gis naa fa imam yoo xam ne ñoom bañ amee ñaar dañoo toog bañ julli ba ñëw ci ñeenteelu rakk bi toog tàmbali taaya ñu doog a tàmbali taaya nga xam ne ñaar yu mujj yi topp ñu julliwuñu ko ak imam ñaar rek lañ julli te ci sharia wuute ay ngir terewul ñu mën a jiite ñu mën a ànd julli kenn ci ñoom jiite loolu terewul ñu mën a ànd foofu sax laay faral di àddoo ci yenn tarixa yi léeg-léeg nga dégg fii ñuy wax bëgguñu ku bekk ci tarixa bi di leen jiite waaye tarixa ak bu mu mën a doon sañu la bañ ku ne ci beneen tarixa jiite ko bu fekkee diina lay topp xaw ma nag bu dee topp leneen tarixa boo mën a ne beneen tarixa keneen ku ne ci beneen tarixa sañoo bañ mu jiite la ndax gannaaw ngir yi sax ñoo mën a jiiteente ñoo mën a ànd jullu kenn jiite ña ca des topp ko waxuma laak tarixa ndax différence bi am ci ngir différence bu tol noonu amul ci tarixa ay tarixa mën nañoo tarixa yëpp mën nañoo bokk benn ngir mën nañoo bokk topp benn mazhab kon wuuteeg tarixa loolu dama ko dégg ci ñu bari dégg naa ko ci ay murit dégg naa ko ci ay tijaan ñu ci nekk di wax moom duñu topp ci ka ca des pour mu jiite leen loolu am na ci wax yu siiw waaye loolu du lu wér wuuteeg tarixa tërewul ñu mën a jiiteente julli ñoom ñaar ndax wuute ga ci tarixa wuute gu ko raw moo nekk ci ngir yi waaye tërewut ngir yi mën a ànd julli kon nag maanaam ñeneen ci tarixa sa ñu ñëw wut foofu aw dig waru fa am kon bu jiite mën la ñàkk it ku ne ci ñoom bu mu bàyyi sunnaam loolu mooy lëgënti ñoom maa nga ca woyee loolu mooy juróom-benneel woyu ku jiite buy wàññi na leeral loolu ba mu bañ a doon kumpa ci ñoom cey loolu mooy juróom-ñaareel woy bi ku jiite daal buy wàññi na leeral loolu ba mu bañ a doon kumpa ca ña topp ca moom maamum bu dee wàññi na bàyyi xel imaam ab sëlmalam bu mu jiitu sëlmalub imaam fexeel ba bul ko njëkk kàbbar armali te bul ko njëkk sëlmaliti yeweeku bi
bu ko njëkk kabar armal, bu ko njëkk sëlmalit sëlmal yaay ko nga xam ne mooy tëj julli gi asalaamaaleykum jooju, ndax boo ko njëkkee def sa julli day yàqu. li tax ma wooy bii buntu daf di diine nekkul lu dul dundal sunnas amini na yàlla buur bi sotti waamay xéewal ak i musal ci moom te may nu diine. kon jullig wàññi wala julli tukki loo ko tuddi baax na, ndax ci ab tukki la ñuy wàññee la gën a bari salaatul xasri wala salaatul safari, yooyu yépp benn tur rekk la. maa ngi ñëw ci jullig boole ci benn bunt biñ nekkoon ba mu jógee ca jullig wàññi ma ngay ñëw ci jullig boole. nee na wa arxasu bil barri id tazula bi manhalin wa xad nawat nuzula inda xurubi shamsi aw min baadi taqdimahu zuhrayni inda al jiddi nee na ñi nga xam ne dañoo ne ci ab tukki boo xam ne tukki bu metti la, tukki bu bari coono la, tukki bu bari yuñ toggoo la, nga xam ne dañuy yéegi ko wàcc di yendoo ko fanaan, nga xam ne dañuy daw ba kii wàcc fenn noppalu fa, jëfandiku la ñuy jëfandiku, julli daal di jàllaat. sharia may na ñooñi fu ñu wàcc bëccëg mën nañoo fexe ba programmaale bala ñoo départaat ñu julli tisbaar takkusaan boole ko ci benn jataay bi doog a départ, ndax ñi ngi ci tukki yori bagage war a àndandoo am fu ñu jëm te it mënuñu waxtu julli wu nañu wàcc daal di julli demaat, faaw dañ koy programme may nañ leen tisbaar ak takkusaan ñu fexe ba programme ko nuñ ko mën a jullee ci benn wàccin benn jataay, may nañ leen timis ak gee ñu julli ko ci benn jataay ci benn wàccin. waaye ñaar jullit boole ci ñaari anam lay am na booleeg jiital, am na booleeg yeexe. booleeg jiital wala booleeg yeexe. booleeg jiital mooy da ngay julli ñaari yi ca waxtu gu njëkk ga, lu mel ni tusbaar ak tàkkusaan. boo négee ba muxtaarum tusbaar cate man ngaa julli tusbaar tekki tàkkusaan, nga xam ne muxtaaram tusbaar cate na, daruri baa ngay bëgg a dugg, muxtaaram tàkkusaan yi noonu nga mën ngaa daal di bala ngaa jógaat bala ngaa départaat fii nga nekk, nga xam ne doo mën a wàcc fekk timis wala gannaaw timis ngay wàccaat, ndax noonu la condition yi la tolluwaay yi may loolu la maye, doo mën waxtu julli woon nga wàcc julli ko, danañ la may fi ngay wàcc bëccëg gi di añ nga fexe ba programmaale foofu ngay añe nga julli fa tisbaar julliwaale takkusaan. loolu mooy boole giital, nga xam na ci catul waxtu tisbaar ngay julli ñaar yépp, ndax ñoom seen waxtu daa sësaloo. waaye bu fekkee digg bëccëg gi wàccoo da ngay wàcc bu ker seddee ngay wàcc, kon danañ la may nga dem ba dugg muxtaarum takkusaan, nga doog ba muxtaar ma sori nga doog a wàcc julli tusbaar julli takkusaan doog a jógaat, nga xam ne ku njëkk kee dafa boole woon ñaari waxtu yi ci waxtu tusbaar, loolu mooy jamu taqdim. waaye ku mujj kii dafa boole tusbaar ak tàkkusaan ci waxtu tàkkusaan mooy jamu taaxir, boole giital ak boole gi yeexe, lu ci nekk mën nga koo def. loolu sharia maye na ko, nga xam ne sharia islamiya yoon la, diina la ju day bàyyi xel nit ki ci nekk ay tolluwaayam, da koy bàyyiwaale xel, da koy sant dara, gis ne toll na barab sàngam laaj na ku ko jàppale mu woyefalal ko la mu ko santoon, seet neneen nu mu ko mën a defe ba mu wàcc ko te
maanaam du jël ci moom coono wala waxtu wu ëpp waaye ci yenn xat-xat yi lay doon bokk na ci it li ñuy dégg ci julli gii ñu jàngale ñàkk gu suñ borom ñàkk a maslaa ci julli ñàkk maslaa ci julli moom fu nit ki man di toll du ko wax mukk bàyyi ko du ko wax mukk ba ko déedéet feeg yaa ngi ànd ak sam xel moom duñ la ne mukk baal julli jullee ko nii lañ lay wax jullee ko nii loolu moo waral julli boole ci ki nga xam ne gàddu na bagaasam jóge na këram ne ci tukki comme ñi nga xam ne dañoo yor ay yor ay jur du nekk diggante bu sot mën naa nekk sax ci digg manding nga xam ne lu ne mën na leen a dogale ay nit wala ay rab toll nañ ci tolluwaay boo xam ne seen dara wóorut waaye du tere yàlla da leen di wax ne sama tosubaar ji ak sama tàkkusaan fii bu dee bëccëg na ngeen ma jullil yi bu dee gudd ngeen jullil ma julli yi gudd yi waaw du ngeen toll fenn ba ma may leen ko waaye nag mayees na la nag yow mii yendoo ko fanaana ko wàcc noppaloo ko takkaat may nañ la nag boo dee takk digg bëccëg ñu ne la xaaral tuuti julli tisbaar julliwal tàkkusaan doo ko takk wala boo dee wàcc tàkkusaan ngir noppalu ñu ne la man ngaa yeex a wàcc man ngaa dem ba ca kanam a kanam ba jant bi xaw a kii sori ba suuf si bëgg a sedd nga wàcc julli tisbaar julli tàkkusaan doo ko noppalu ba doo ko jugaat pour guddi gi yooyu dañ la koy may nañ lay mayee ca tukki ba bu fekkente ne galfan nga jékkootoo mbir yi na nga ko jekkoon boo nekkee sa kër ñu may la nga jële yi mat ñeent jële ko ci ñeent indi ko ci ñaar noonu it lañ lay comprendre rek ci boo tolloo ci yenn xat-xat yi ne la booleel ñaar yi donte da ngaa waroon julli tusbaar ci njaalbeenu muxtaar mi ndax mu ëpp yool tàkkusaan ca njaalbeenu muxtaar mi nga xam ne kon da ngay fexe ba waxtu jot wu nekk njaalbeen ga rek nga bàyyi la nga doon def lépp julli ko doog a dellu ci sa yitte waaye nag noonu la ko sharia sante te taxawu la ci dala koy jéggal ndax tolluwaay yi nga toll ne la mën ngaa boole ñaar yi boole jiital ci waxtu bu njëkk bi wala nga boole ko boole yeexe ci waxtu wu mujj wa loolu mu la may ci tisbaar ak tàkkusaan may na la ko ci timis ak gee wax naa ne li tax sax xalaat bi dikkal ma mooy jamono yii dafay am ay timis yu bari yoo xam ne ba ñuy noot timis fekk na muy xiin ak a dënnu xiin wu ñuul kukk di dënnu nga xam ne ña dem ca jàkka ji julli ji mën nañu bu ñu sëlmalee timis rek daa di noddalaat gee daa di koy julli dem te duñ ñëwaat loolu nawet saa suñuy julli timis mu xiin ba lëndëm xiin nga xam ne gis nañ xiin wi moom rawatina bu dee août nga xam ne août weeru taw la ñuy julli timis mu xiin ba lëndëm sàllaaw fu mu fi xewati man nañ bu ñu sëlmalee timis rek daa di noddalaat gee julli ko doog a dem loolu sharia mayee na ko kon loolu imaam yi ñoo ko war a xam te maanaam am na sax nu muy demee sunu boroom war naa ëpp ci nun nuy tawte waaye mbir yi nekkut foofu gannaaw may nan ko jël rek te it nag du ñëpp a mën a tawte am na ñoo xam ne tawte baaxul ci ñoom te it gannaaw bu yooyu yëpp sax bu jàllee gannaaw may nan nu ko te ab xaayida la boo xam ne mi ngi ci téere yi pour ñu dégg ko nañ koy def pour ñu dégg wàññi julli nañuy wàññi julli pour ñu dégg boole ñii ñu koy jàngal dégg ko nañ koy def loolu lu am solo la boole moomu nag boo demee ba ca ñaari wooy yooyu mu wax léegi nga xam ne ci la tàmbalee wax ci boole julli wa arxasu sëñ Allah ji daa mel ni waxtu wu ñu daan ubbi antenne bi jot na 11h teg na juróom minute li may wax nag lu am solo la waaye mën nañu ubbi antenne bi rek ku ñëw it loo ci mën a yokk nga yokk ko ci incha allahu bu ko defee ñu ànd ak mbokk yi li ci des fanweeri minute yi ci des 88 628 13 37 mooy fi ñu mën a jaare 88 628 13 37
ci waxukaay gi seen mbokk Serigne Mbacke Mouhamad dem ci xarala gi sëñ Alhaji Cissé seen rajo jant bi ci Touba waaye lëkkaloo ceeñeeram ca Ndakaaru moo nekk ak yéen ci seen émission al ilm wal amal maa ngi woon ci jullit boole ñaare way yi nga xam ne moo ko ubbi wa arxasu bil barri id tazula bi manhalin waxat nawat nuzula inda xurubi shamsi aw min baadi taqdimahu zuhrayni indal jiddi bu nekkee ci dox boo xam ne dañoo nekk ci fitna ba mu koy sarxa nee na aljamu bayna salaatayni almushtarakatayni fi lwaqti wa hiya alzuhr wal asr wal maghrib wal isha wa asbaabuhu fa qaala wa arxasu ay anna aljamaa bayna alsalatayni almushtarakatayni fi lwaqti ruxsatun jaa'izatun xadaran wa safaran walaw duuna masaafatil xasri ndax jotewuñu dara masaafatul xasri amatul foofa ma nga woon ca jullig tukki waaye fii nag jullig wàññi la jullig boole astafurlah jullig boole fii moom boole la moo tax bi mu koy leeral mu ne xadaran wa safaran moo xam kii daa ne ci tukki wala nekkul ci tukki léegi waxatuñ ay tukkee ki bañ a tukki moom moo ko wax rek waaye parce que sharh day leeral waaye ma ngay ñëw ca sabab ya wa asbaabuhu sittatun nee na juróom benn mbir mooy waral ñu boole loola ñaari julli yi bokk waxtu almataru mu njëkk caa jukki taw boo xam ne tàmbali na déjà wala taw boo xam ne yaa ngi koy séentu xiin bu ñuul kukk fépp lëndëm asamaan si dëndu melxat yi daw ñuy julli timis bu boobaa buñ nattable buñ sikki sàkk mukk ci buñ sëlmalee rek daal di noddalaat julligee doog a dem bañ a ñëwaat même buñ fa jóge woon ba noppi asamaan si taw ba sëwét mu leer naññi it balaa gee buñ julli siwaat ndax defoon nañ seen farata lañ leen santoon defoon nañ ko jëratul ñuy ñëwaat loolu sharia moo ko maye almataru moom la ci njëkke nee na juróom-benneel ba ci njëkk mooy almataru wattiinu maa zulma maanaam taw bu ànd ak doo xam fooy jaar wala yoon wu naqari nga xam ne doo am foo jaar maanaam mbedd mi bari na ay taataa wala lëndëm na wala daal danger bi daal bari na ci ñuy dox boobaa may nañ leen ñu boole ñaari julli yi bokk waxtu wa xawfun taari min xuman aw dawxa takunu fi ras maanaam loolu mooy wopp ju lay gaar rek ki nga xam ne toujours bu tàkkusaan di jot day fekk dafa am lu koy dikkal loo xam ne du ko mën a boole ak julli mën naa sax mu nekk sax crise wala xëm dootu xam fu mu ne te loolu ñaari mën na ko fanaan wala mu dem ba xaaju guddi nga xam ne kooku kon moom weneen waxtu lay waaye tàkkusaan moom du ko julli ci waxtu kooku may nañ ko buy julli tisbaar mu yeexe tisbaaram waaye bu noppee mu teg ca tàkkusaan ndax am na wopp yoo xam ne kat bis bu set na ko dikkal te waxtu tàkkusaan lay ñëw te bu ñëwee xel xalaatu di julli ndax du xam fu mu nekk kooku may nañ ko mu yeexe bu tisbaar ñëwee mu bàyyi waxtu bi ba mu daw tuuti waaye bu noppee ci tisbaar rek na ca teg tàkkusaan waaw te toog nag xaar nattu boobu koy dikkal timis ak gee moom fekkul waxtu yu jot bu noppee man na ko fay saasu la ko daloon gaaree waaye tusbaar fekk na dara dalagu ko te tusbaar tàkkusaan ñoo sësaloo waxtu may nañ ko bu noppee ci tusbaar mu tekki tàkkusaan boole ko loolu mooy boole kon wax naa juróom-benni charte yi mu wax ne mooy tax ñu boole julli wax naa taw ak ban boo xam ne day tax yoon wi jafe muy ñaar nga xam ne daal kenn du am foo jaar wala fa ngay jaarit lu ne mën na la caa fekk wala nga ragal lu lay gaar
bopp buy metti wala miir wala crise wala leneen loo xam ne da lay dikkal te bu ñëwee dana yeex a dem waxtu yëpp day kii boobaa danañ la may nga boole leen nga julli bu njëkk ba boo noppee nga tekki bu ñaareel ba waaye boole nañ ci bisub Arafa it ak Musdalifa it danañ fa boole Arafa danañ fa boole suba ak takkusaan Musdalifa danañ fa boole timis ak gee kon charte yi tax ñu boole ñaari julli moom lay lim waaye nag teg na ca ne illa an al jamaa fihima sunnatun muakkada duuna ma siwahuma distingué na maanaam ràññale na boole ga ñuy boole suba ak takkusaan ca Arafa ak boole ga ñuy boole timis ak gee ca Musdalifa nee na boole googu boole sunna gu ñu feddi la ndax dafa bokk ci jaamu yàlla ga bokkut ak boole yi nit ki def ngir wopp ju koy gaar wala ñàkk gum ñàkk fu mën a jaar pour dem ca jàkka ja bu waxtu woowu jotee ba ngay wéy wa sayati al kalaamu alayha fi baab waaw mu nga ko waaw boole ga ñuy boole Arafa ak boole ga ñuy boole Musdalifa moom diggée na ne dana si ñëw ci buntub xaj ndax foofa la dafa wax rek charte yi tax ñu boole julli te dañuy boole toujours ñiy dem màkk dañuy boole tisbaar ak takkusaan Arafa boole timis ak gee Musdalifa mu limaale ko ci kon ma ngay wéy nee na ida ruxsatul jamci xaasa bi safaril barri bi sharti an yakuna almusafir rakiban ala ibil aw xayl aw bixaal aw xamir wa yadxulu fi dalika xitaaru sikka alxadidiya id annusulu minhu lilsalati ashaqu min annuzul min dahri dabba bal yaxrumu fi bacd alaxyan li annahu rubama adda li talafi nafsin aw maalin kama huwa mushahadun fa yurxas fi ljamci li raakib alxitaar almadkur bil awla lima calimta laa raajilan fala yurxas lahu fi ljamci bayna alzuhrayni wala bayna alcashaaini li cadami almashaqa yooyu ay yu sew la yoo xam du jar ma di ci taxaw dañuy jàll rek ki noonu mu koy defee moom bu dee boole tusbaar ak takkusaan timis ak gee nee na xabla firaarin maa nga ca waya xabla firaarin axiril asra faqat wa baadahu xayyirhu fiiha laa shatat xabla firaarin axiril asra faqat wa baadahu xayyirhu fiiha laa shatat wa in takun zaalat alayhi raakiba wa bisiraarin linnuzuli taaliba yuaxiru zuhrayni liddaruri aw baadahu fajmahuma bissuuri fa yuqicu zuhra lada waqti intiha muxtaariha wal asra adna waqtiha ñeenti way yooyu yëpp lu ma leeraloon la ci gannaaw naka lay boolee tusbaar ji ak tàkkusaan si benn ci ñaari xeeti boole yi boole giital wala boole gi yeexe loolu rek la doon leeral foofu da di wayu toujours mooy gën a fasu loolu moo tax téere yi ñu way yëpp sarxu ko baax ndax tënk yi nga xam ne kii woy da koy am kii wesar du ko am loolu moo tax sarx bi toujours mooy gën a leer macha allah loolu moo tax suruux yi baax maanaam kon ci ñi nga xam ne nag ñoo ko war a def muy boole googu tàmbali woon na ko lim bu dee Arafa ak Musdalifa loolu day luñ santaane day loo xam ne ci jaamu yàlla gi la bokk waaye bu fekkee day yeneen boole yi nga xam ne wopp a koy waral loolu moom kon ajuwul ci jëmm ji waaye ci xaala bi muy dund kon ci la aju loolu moo tax mu ne wa min saxiixin aw maridin yurtada wa fi lachaaini fa fassil ma mada xurubuha mislu zawali wa shafaq mislu siraarin walxurubu kalfalaq wa min saxiixin aw maridin yurtada
wa fil ishaa'ayni fa fassil ma mada nañuy boolee tisbaar ak takkusaan ci kiy dox wala ki nga xam ne am na wopp ju koy faral di gaar noonu lañ ko maye waxoon naa ki nga xam ne takkusaan la ko ba ji digal naka noonu ki nga xam ne digg bëccëg la wopp ji ñëwit danañ ko may mu bàyyi waaye bu kër gi seddee da koy jàmmal danañ ko may mu bàyyi tisbaar ba ca kanam ba yaram wi féex ba mu ànd ak sagoom bu ko defee mu julli tisbaar tekki takkusaan mi ngi aju ci rek li koy gaar kañ la koy gaar moom mi koy séentu waxtu mu koy séentu rek na fexe ba bala moo jot ñaari julli yi daal tisbaar ak takkusaan la ñoo bokk waxtu bu leen may nañ ko mu boole leen ngir ngànt yooyu mu wax bu fekkee boole giite la na xam fa mu koy defe bu fekkee booleeg yeexe la na xam fa mu koy defe bu dee booleeg giite la ci waxtu tisbaar la julli ñaari yëpp tisbaar ak takkusaan bu dee waxtu ji booleeg yeexe la day xaar ba tisbaar ji daw ba jeex takkusaan dugg ba daw sulëf mu fay tisbaar tekki takkusaan naka noonu gee gi it ak timis gi noonu la koy doxale noonu ma ko waxee ci guddi goo xam ne timis goo xam ne dafa timis yi aw xiin ak ngelaw ak ay dënnoo ki melax ak ki taw mën na bu ñu ñëwee ba noddal timis ji ba julli ko ba noppi ñu daal di noddal fu gën a jege ñi nga xam ne bu ñuy nodd dañuy yéeg ca soroor ba ca kaw bu fekkee dañuy boole julli gu mujj gi ñu ko bëgg a booleel jërul ñuy yéeg mën nañ ko noddal rek ci buntu jàkka ji wala ci buntu jumaa ji bu fekkee ba tey du ca kaw la ñuy yéeg waaye dañuy taxaw fee rek ki buntu ba fañ noddale woon timis daal may nañ la nga noddale fu gën a jege sàppe yi gee ji nga bëgg a booleeg timis ji waaye buñ sëlmalee rek nañ daa di wax noddukat bi mu dem fee noddal gee gi bu nodd gi daanoo ñu daal di taxawal daal di julli gee ji ba noppi daal di gaaw génn dem bu fekkee toog dinaa fi la gannaaw dañoo boole bañ a tawte ak bañ a tumuraanke ci ñëwaat moo tax ñu boole dañoo war a daal di gaaw dem ñibbi waruñu faa toog di def dara waaw suñu Alaaji